tambaleti te wax le feti te xam le feti njariñu magal ku jóg magal Yàlla magal des na la magal dinañ la jiital barke magal gi ñu yóbbu ñam yi ci hôpital yi ci barke borom Tuuba ak prison yi ci barke magal gi ila Tuuba ñu dem magal 18 safar amuñu kudul Sëriñ Tuuba jërëjëfati Cheikh Béthio xam nañu Allemagne xam nañu lii moo di magal waroon na kon te ñuy gontu ak a xëy sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam berde ci magal gi fonk ko mu war jàpp ko mu war ku ko deful war ki woote magal gi amuñu ku dul Cheikhul Khadim nañu toppi diglem te fonk magal gi nañu déema àndandoo waxtaane magal gi magal 18 safar amuñu kudul Sëriñ Tuuba jërëjëfati Cheikh Béthio magal bernde mooy mbir mi berndel bul ne jigéen la bul ne ndaw la ak sant Yàlla bawul ku am xel te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak moytu lu bon rek a di magal santale leen ma Yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bi di magal ku sant Yàlla nañu fonk magal gi ku dëkk Tuuba na fonk bis bi yaatal xolam ba ganam ya fay dal te wati lali te génn nekki dugg ci wàññi te jéema suurel ñi fay ñëw ataaya nana pomme banana coca ananas wajale ko magal gi bu kenn jàmbat lépp na xëymat bu kenn xebit leen ci magal gi la Tuuba ñu dem magal 18 safar murid yi jóg leen waat safar yéen ci berndeeg ñaan ñu jeeku magal waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam wada kuy aw ci barke magal gi ñu yóbbu ñam ñi ci hôpital yi ci barke borom Tuuba ak prison yi ci barke magal gi ila Tuuba ñu dem magal 18 safar amuñu kudul Sëriñ Tuuba jërëjëfati Cheikh Béthio na kariyaatu